أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد إخواني soppe nabi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki soppe nabi, ñu ngi sant yàlla moom mi nga xam ne moo ñu may ñu yow def suñu farata bu njëkk di suba dinañ ko nangul di ko sant moom mi ñu boole ci xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di julli ci yonent bu tedd bi nga xamante ne mooy Muhammad Abdallah, moom mi nga xamante ne moom lañu yàlla booleel, moom la ñu royloo. ñu ngi ñaan yàlla nañu ko roy yi nga xam ne noonu lañu ko yàlla digale wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir. loolu lu moom solo mi ngi nii. kan la ñu ne ko góor gi ñuy wax Muhammad laa wax de, kuy royal ma ko, kuy toppandool ma ko. naka loolu am solo la macha allah. kon nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax macha allah. di ñaan ñëpp jàmm, yàlla defal ñu sutura àdduna ak alaxira. yàlla nangu suñu jaamu yàlla yi ñuy def yëpp, yàlla jéggal ñu suñu bakkaat yu njëkk yu mujj yu ñuy tey ak yu ñuy teyul, yi ñu xam ak yu ñu xamul, mu dundal ñu ci lislaam, rey ñu ci imaan, dekkal ñu ci imaan, atte ñu si yërmande, bañ a atte suñuy jëf. daara jaa ngi macha allah, yal na yàlla saxal ñu si daara ji, yàlla may ñu gisi ji incha allah. loolu rek am solo. di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. am Malick, soxna Adama, imam Alpha, ñoom Assou, macha allah ñëpp bàyyiwuñu kenn. macha allah di ñaan yàlla sutura gu sax dakk daraje yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi, su ko defee lislaam a ngi noonu. diina la joo xamante ne diina la jub xocc la, comme ni mu ko waxee ci fatiha ihdina sirata al mustaqim. nga di ko ñaan yàlla teg si yoon bi jub bi mu yoonu islaam, daraja yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon su ko defee ñi kon ne ci daara ji ci ñaan goo xamante ne moom la ñu waxoon ne lépp lu yonent bi def desati wutuloon ñaan. ci ñaan googu la ñuy dugg incha allahu rabbi, moom la ñuy xuus macha allah. kon continuer ko incha allahu rabbi fu muy jeexee. nga gis ne sallallahu alayhi wa sallam bu doon tëdd comme ni mu ko waxee, da doon jàng fatiha, ayatul kursi, ixlaas, falaxi ak naasi. waaw kon daka daan def nga xam ne ni mu fonkee, gis nga muawwizatayn ni mu ko fonkee moom sallallahu alayhi wa sallam, muy falaxi ak naasi. kon su ko defee yooyu mu nekk yoo xamante ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di ko roy ci loolu. mu daal di ko jàng ndeysaan boobu julli na geewam, macha allah. daawul ne lu bari sax moom macha allah, waaye daal lu ci mën a am guddeeg bëccëg daal di la daan ñaan bismika allahumma amutu wa ahya. loolu la ñuy jàngoon. yàlla daal maa ngi tudd sa tur sell wi, di tëdd si sa tur, waaye yow mi nga xamante ne yaa may rey ba pare dundalaat ma. kon ku nelaw dangaa dee, ku nelaw daanaka tàggati nga sa ko, ku nelaw dangaa dee. moo tax mu ne yow mi nga xam ne yaa may rey ba pare boo yeewoo nag nga dundalaat ma, mooy yeewu gi nga yeewu. te ji ñu ngi dugg ndey sàllaa bu yeewoo, allahu akbar. yeewu nag bokk na ci bul yeewu rek ne bëreet jóg. loolu sa deret bu arrêté rek ndax deret ji day arrêté. maanaam nga ay malaise yeewu rek ne bëreet jóg jéeg di ci gën mooy nga yeewu xëpp sa bët yi tuuti macha allah, 1 minute jóg toog ndeysaan, macha allah. yooyu 1 minute da ciy baax. talal say tànk, toogul xaw yàgg tuuti daal di jóg nag. su ko defee foofu boo yeewoo nag xëpp say bët rek lii la daan wax, alhamdulillahi allazi ahyaana baada ma amatana wa ilayhi nushur. allahu akbar, ya subhanallah.
di gisante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyi xel yàlla la lool ndeysaan xam ne lépp lu ko dal rek lépp lu mu am tey borom subhanahu wa taala moo ko jox waaw ko loolu daan wax bu yow mooy yeew nga xippi nga say bët daal di wax ne alhamdulillahi allazi waaye maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne ahyaana moomu dundalaat kon reyoon na moom mooy nelaw gi waaye ahyaana moomu dundalaat baada ma amaatana ginnaaw ba ma reyee allahu akbar kon de wa ilayhi nushuru ci moom rek laa delluwaat ci moom lay delluwaat ci moom laa delluwaat ndeysaan ñaan gaa ngoog macha allah lañ yàlla may dégg ak topp nelaw a ngi noonu am na ñu ko dul def am na ñu si dul jaar ngir mettit am na si dul jaar ngir xalaat am na si dul jaar ngir liggéey yëpp ndeysaan di kërti rek kon bu la yàlla maye nga forbët war nga ka sant boo yeewoo kon lii la daan wax moom sallallahu alayhi wa sallam alhamdu lillahi allazi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhin nushuru allahu akbar mi ngi noonu kon di ziarawaat ñëpp rek yal nañu yàlla may dégg ak topp ñu nuyu ñëpp yàlla defal ñu ajjuma mubaarak ajjuma ju barkeel yàlla nangu suñu ñaan axukum imam Amady Ndiaye wastaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullah ngeen jëf auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa baadu ixwaani almuslimina walmuslimat ixwaani sopp nabi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki sopp nabi imam Ahmad Ndiaye moo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaan adduna bi yëpp fu waay ne rek yàlla defal la jàmm ndax moo gën ci dund di nuyu ñëpp di jiital nuyu imaam Mali mi ñu fekk suuf soxna Adama Alpha Ibrahima ñoom asu bàyyiwuñu kenn di dellu siwaat ci daara ji ndeysaan waxoon naa bii passé ñaan lañ doon wax ngëneelu ñaan ak ñaan ni ko yàlla digal ñu ko ñun ñi digal ñi fi jiitu woon digal ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu nag nee naa yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu daawul woon def ci dundam te wutul ko ñaan sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu daan def ci dundam te wutul ko ñaan kon yooyu moom la ñuy jël tey mu mel ne rek moom ndeysaan bu daan tëdd li ñuy jël tey bu daan tëdd ndeysaan da ngay gis mu njëganaayoo loxo ndeyjoor mais balaa muy njëganaayoo loxo ndeyjoor da daan jàng fatiha kursiyu qul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas yooyu nag soo ko jàngee benn yoon yow moom aar na la aar kër gi ñaari yoon koñ bi yëpp ñetti yoon macha allah yóbbaale nga ñëpp géew gis nga musulaay yooyu xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko jox di falax ak naasi da ko foog ngoon ba nga xam ne buy tëj julleem sax moom daan jàng ci witar gi kon lan lay wax mu daal di tufli maanaam mu daal di raay boppam ba ca tànkam ya mu daal di wax bismikallahumma amuutu wa ahyaa mu daal di njëganaay yow loxo ndeyjooram boobu ndeysaan daal di jublu penku nag
même bu wëlbatikoo ci guddi gi sax yow du tee yow commencé nga jege nga sa loxo droite yooyu mu nekk yoo xamante ne ay ñaan la yoo xamante ne booy tëdd kuy jullit loolu nga war a wax ñaan yooyu nga war a ñaan képp koo xamante ne yàlla bind na la da ngay rey yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yooyu nga war a ñaan kon ginnaaw ba mu jàngee yooyu fatiha kursi yu xulu allahu falaxi ak naasi raay boppam ba ci tànkam wax bis mikallahumma amuutu wa ahyaa waaw bismikallahumma amuutu wa ahyaa man daal maa ngi tàmbali si turu borom bi nga xamante ne moo may rey moo ma nelawloo amuutu moom may rey mooy rey wa ahyaa moom mooy dundal allahu akbar mbokk yi ku nelaw da ngaa dee nag yàlla may déggoog topp yàlla jàmmal ñu yàlla dafa ñu sutura parce que seydul wujud wala ma shuhud noonu lañ koy jàppee rek incha allah boobu rek jeex incha allah ba ñaan yi incha allah mu doon def yëpp ci dundam xam ne ñaan am na solo yàlla dafa ñu sutura di ñaan ñëpp jàmm aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wa salaamu aleykum wa rahmatullah